Assalamu alaikum, nous nañ leen ziar leen di leen bëggee bu baax. On se retrouve encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonner bës cloche notification bi su ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Bu leen fàtte di like vidéo bi maanaam di bës ci baaraam bi bu baax pouce bi dafay tax vidéo bi sori ba ku nekk man cee jot. Bu leen fàtte tamit di ko partager waaye tamit di ko commenter comme on a l'habitude de le faire wax sur ce qui concerne l'actualité sénégalaise. Tay nak vidéo bi ni dañ koy jagleel ki nga xamné mom moy Oustaz Modou Fall. Oustaz Modou Fall nak Sénégal ñu bari xam nañ ko ci ay wax yo xamanteni toujours ay waxu toj lay doon yo xamné manam du waxu ku yëngatu ci walu daawa muy waraate. Ñu déglu Oustaz Modou Fall après ñu dellu siwaat. dootuñu am ku melni Macky Sall ci Sénégal ci mbax maa la ko wax fuñ koy jëleetee ku melni Macky Sall xalaatal ba sa bët yi wadd amatul. Oustaz Modou Fall nee na Macky Sall mënatuñoo am président bu melni moom li tax mu wax ko nag waxu ko parce que Macky Sall dafa baax ci Sénégal parce que bu baaxoon waa Sénégal duñ ko fi jëlee. Majorité sénégalaise bi ñoo ne Macky Sall bëggatuñ la demal nga bàyyi ñu ak suñu réew. Léegi nag ñi nga xam ne ñoom Sénégal intéressé wu leen classe Oustaz Modou Fall gi ak ay moromam nga xam ne Macky da daan tubb ci alalu réew mi di leen jox ñoom nee nañ Macky Sall moo gën ci Sénégal parce que ñi fi nekk nii li leen doon Macky Sall di defal ñii duñ leen ko defal. ñii duñu jël alalu réew mi nga xam ne ñëpp ko bokk di tànn ay quelques personnes ci Sénégal ay célébrités na dañ leen koy jox ñii lu ñu oote mooy don de soi li ñëpp bokk ku nekk mën cee jot. ci biir waxtaan bi yaa ngi nettali nga ne yàgg sa xarit Pape Anne sa naataango Oustaz Macky Sall daf leen accordé loon audience ba ngeen di werante sax. Kii naan nañ demandoor kii naan kenn ku nekk na dem wax soxlaam kon yéen soxla sénégalais yi taxul leen woon a jóg waaye seen soxla moo leen taxul a jóg mooy seen intérêt crypto personnel. Kon su ngeen waxee ne Macky Sall dafa baax ñun loolu duñ ko mën a gëm. Macky Sall li mu leen doon jox xam leen ne alalu sénégalais yi la l'argent du contribuable sénégalais. Yàlla dafa wax ci alxuraan mu ne innal lazina yakuluuna amwaalul yataama zulman innama yakuluuna fi butunihim naaran wa sa yaslawna sa'iran. mu ne ñi nga xamante ni dañuy lekk alalu jirim parce que sénégalais yi jamono jooju jirim la ñu woon parce que Macky Sall dafa xaajoon Sénégal daf ko ñaari Sénégal mooy Sénégal gi ànd ak moom ak gi àndut ak moom te moom il censé être le président de tous les Sénégalais. loolu moo tax ñu fal ko bi muy waat sax loolu la waat donc kon sénégalais jamono jooju ay jirim lañu woon léegi yéen jàpp leen ne Macky Sall alalu jirim la leen doon jox ngeen koy lekk muy l'argent du contribuable sénégalais te yàlla nee na alal jooju ku ko lekk rek sa biir bi safara moo ci nekk. kon yow Modou Fall jàppal ne safara nga doon lekk yaa ngi doon tiitaroo nag alal ju Marème Faye doon jël di la ko neexale mas nga toog sax ne weeru koor Marème Faye jox na la sukkaru koor boo xam ne man nga kaa lekk ba déwén maanaam ba weeru koor bi dellu siwaat. Marème Faye amul métier masul liggéey kenn xamul lu mu doon liggéey fondation boobu noonu mu yore woon di servir le Sénégal kenn xamul origine xaalis bi kenn xamul fan la doon jógee te masuñ ko auditer masuñ ko leeral bi ñu xamee ne seen nguur gi day waaj a daanu si la dissoudre fondation ba. Donc alal ji mu la doon jox mook jëkkëram yépp du alal ju lew alalu sénégalais yi parce que ils sont pas issus des familles riches mais ils sont issus des familles très pauvres. Kon yow en tant que waaratekat yaag sa naataango boobu nga fa àndaloon xam leen ne alal ji leen doon Macky Sall di jox ba ngeen koy tagg naan dafa baax alal jooju sénégalais yi ñoo ko moom c'est l'argent du contribuable sénégalais. te yéen nag da ngeen a xamul seen bopp gis nga nit da ngay jéem a nekk ku intelligent nga jéem a xam képp koy jëflanteel bal façon doomi aadama la. xam ngeen Macky Sall il est naturellement complexé moom noonu la mel bi muy jiite Sénégal dafa jàpp ne ñëpp
moom lañu war a àndal loolu moo ko sonaloon moo tax mënul woon a supporter nit ku àndul ak moom loolu moo waral sax il a franchi la ligne rouge ba dem bay rey ay nit di tëj ay nit te tegu ko ci yoon di jaay doole di fomm ay élection ay nit di dee di couper ay réseau internet di tëj ay télévision ay rajo di couper seen ay signal loolu yëpp lu mëntoon supporter mooy ku àndut ak moom léegi yéen li ngeen xamul mooy Macky Sall faiblesse su nit ku siiw la amoon moom boo siiwee ak ci loo mënta siiwee lu muy bëgg mooy fexe ba affiché wu ak yow wan Sénégalais yi ne ñii man lañu àndal moom kon complexe la xeebul woon oustaz xeebul woon mbër woykat footballeur ancien footballeur communicateur traditionnel sëriñ moom da nga nekk une personne influente boo xam ne nit ñi xam nañ la rek moom dafay fexe ba ger la pour wan Sénégalais yi ne ñii ay nit ñu siiw lañ te man lañ àndal kon man maa fi nekk Modou Fall yow loolu da nga waroon a xam kon war nga xam ne yow Macky Sall du sa jëmm ji moo ko intéressé mais da ngaa nekk koo xam ne da nga influent nekkoon ci réseaux sociaux yi di wax sa ay wax yoo xam ne jigéen ñi bu ñuy gaaru walante moom la ñuy jël def ko statut nga dem ba siiw ci xam nga Sénégal médiocrité dafa dox te Macky Sall dafa nekkoon président boo xam ne il faisait la promotion de la médiocrité yow nag ci médiocrité ngay dox moo tax Macky Sall ak Marème adopté woon la jël la taf la ci seen bopp nga jàpp ne dañ laa bëgg fekk bëgguñ la mais dañoo gis ne tu es influent xale jigéen ñu ngi lay partager ci réseaux sociaux yi yaa ngi TFM di waaraate nit ñi di la dégg naan Oustaz Modou Fall wax na lii wax na laa te li ngay wax yëpp ay bêtises rek ngay raconter li ngay def du diine lu ngay def du waaraate kon jàppal ne soo ne Macky Sall dafa baax ci yow la baaxoon te lim la daan jox alal jooju du alal ju lew xam nga yàgg sa naataango boobu nga àndaloon Pape Hann ak seen ay yeneen moroom yu doon toog di tàggaate pour nit ñi di leen jox yéen li ngeen di def yàlla da leen ko tere yàlla daf leen njëkk a wax na leen wala tashtaru bi ayati samanan xalilan mu demaat ba mu yàgg mu ne leen ishtaraw bi ayatillahi samanan xalilan yéen nag loolu ngeen mujjee def yàlla daf na leen bu leen jëndee aaya yàlla yi njëg bu ndaw mu dem ba mu yàgg ne jëndee ngeen nag aaya yàlla yi njëg boo xam ne njëg bu ndaw la yéen aaya yàlla yi ngeen doon jël di dem di ko def échange ak xaalis parce que àdduna moo leen intéressé xoolu leen xaalis bu lew beneen bi mooy koo xam ne nee nga oustaz nga da ngay yëngatu ci wàllu diine di waare moo xam sëriñ nga moo xam oustaz buy jàngale wala ngay toog ci télé yi di def daawa ak ci rajo yi defe naa ne booy tagg nit wala booy ànd ak nit da nga war a ànd ak nit ku baax da nga war a ànd ak nit ci dimbalante ak ragal yàlla waaye bul ànd ak nit ci tooñ ak bàkkaar comme ni ko yàlla waxee ci alquran wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan ànd leen ci dimbalante ak ragal yàlla waaye bu leen ànd mukk ci tooñ ak bàkkaar yow nag ki ngay wax ne dafa baax muy Macky Sall ku ko gën a bon amul ci histoire du Sénégal parce que li mu def ci njiitu réew yi fa jaar kenn mosu kaa def te keneen dootu ko defati ba àdduna lu tukki dañ ko dénk réew ne ko yow Sénégal yaa ngi nii yaa leen war a sàmm yore seen sécurité moom mu dem uuti ay armes 45 milliards ci suñu xaalis l'argent du contribuable sénégalais ne daf koy xeexee ak ay doomu Sénégal yi nga xam dañoo taxaw ne ko démocratie bi dañ koy consolider démocratie bi dañ koy sàmm parce que tu as été élu démocratiquement doo fi jaay Ousmane Sonko doole sinon dinañ rayanteeg yow te doo fi def 3e mandat mu dem uuti ay armes ne day guerre ak ay doomu réewam yi nga xam ne il est censé les sécuriser et leurs biens kon defe naa ne soo nekkee yow oustaz bu baax yow respecté li nga xam ne moo nekk ci alxuraan ji ak ahadis yi mooy waxu yàlla ak waxu yonent bi yow doo bëgg Macky Sall moom parce que Macky Sall nit ku bon la beneen bi mooy raykatu nit la ray na ay doomu sénégalais ray na gendarme Didier Badji ak militaire Fulbert Sambou ak un ancien militaire boo xam ne jotewut ak moom dara muy François Mancabou
ak plus de 80 personnes ci ay xale te moom bu melutoon ni mu mel wala bu taalutoon dëkk bi konoon loolu du am jàpp na plus de 2000 et quelques jeunes ay sénégalais sa ay morom yow ñoo xam ne ñii dañ doon jàng nekk ay élèves ñi nekk ay étudiants ñi nekk ay immigrés yu jógee woon Europe ñuy jógee États-Unis ñuy jógee ci yeneen dëkk ñëw seen réew mu jàpp leen ba seen titre de séjour jeex mënatuñoo dellu am na ñoo xam ne dañoo génn ci prison yi ak feebar ba génn nañ àdduna am na ñoo xam ne fu mu nekk ni ñu ngi tëdd ci lal hôpital yi am na ñoo xam ne handicap à vie la ñuy nekk am na ñoo xam ne dañoo génn yoom parce que dañ leen doon torturer nekkatuñ góor ci seen partie intime yi lañ leen doon torturer te loolu yëpp Macky Sall mooy responsable bi parce que moo doon joxe ordre yi ci kaw la daan jógee ci moom jaar ci Antoine Diome wala mu jaar ca Ismaïla Madior Fall mu bon mi ak ñeneen ba ci ay Moussa Fall ak ñoom Bokari Yàgg ak juge yi mu amee woon ñu bon ñooñu justice am boobu noonu nga xam ne justice su boppam la woon muy toroxal ay doomi aadama di toroxal ay mbokk sénégalais di toroxal ay mbokk jullitam su fekkee sax jullit la kon defe naa ne yow ki nga bëgg kon naan moo gën ci Sénégal mooy ki gën a yées yow en tant que oustaz moom nga tànn ne moo gën a baax ci Sénégal te moo gën a bon ci Sénégal li tax nga ne moo gën a baax ci Sénégal da doon jël alalu ger di la ci ger yow oustaz te wax defe naa ne boo nekkee oustaz nekk ku ragal yàlla kenn warulaa ger beneen bi mooy embargo na Casamance gi nga xam ne seen yoon nekkul ci digganteem ak Ousmane Sonko donte Ousmane Sonko fa la cosaanoo waaye xeex bi muy xeex Ousmane Sonko dafa nekkoon xeex boo xam ne da doon utiliser ay armes non conventionnelles jël bateau yi nga xam ne dafa war a dem Casamance mu ne leen du ngeen demati Casamance jël waa Casamance yi ciblé leen di tànn ñoo xam ne ay sant joolaa lañ amee ay Sané Jaata Sonko Sambu ak yeneen sant joolaa yi di leen ciblé di leen ramasse maanaam di def raaful ci ñoom di leen tëj ci kaso yi ay nit di sol t-shirt Ousmane Sonko mu leen di jàpp di leen tëj ay nit di takk bracelet Pastef mu leen di jàpp di leen tëj jàpp ay nitu Pastef yoo xam ne dañoo doon bind ci réseaux sociaux yi wax seen xalaat comme l'actuel président di président Bassirou Diomaye Faye mu jàpp tëj te kooku boobu mu ngi servir Sénégal di dugal ay millions ci keesu réew mi mu jàpp ko fekk ko bureau ak ay bandi policiers yu mu àndaloon ñëw enlever ko yóbbu tëj Ousmane Sonko tëj waa Pastef ñi ëpp ci ñoom tas seen parti ba te xam nga loolu tooñ la te yàlla nee na wallahu laa yahdi xawma zalimin donc kon yow su fekkee da ngay oote ne da ngay waaraate da ngay oote ne yow diine nga gëm danga war a ànd ak nit ku baax boo gisee nit koo xam ne nekkul ci dëgg da nga war a taxaw am courage malgré milliards yu mu yore su fekkee dala koy jox sax ne ko man ma wax la dëgg wax la ne la li nga nekkee du dëgg du yoon moo ma gënal nga may jox ay milliards kon yow posture bi nga waroon a am ci jamono jooju mooy waxi Macky Sall dëgg parce que booy waaraate da nga war a jël li nga xam ne moom la yàlla gërëm ak li yàlla wax li yàlla santaane nga ciy waar nit ñi mais lu yàlla tere kooku waroo cee encouragé nit te yow da nga àndoon ak Macky Sall muy rey di tëj di def nit ñi lu ñaaw di leen toroxal di tooñ nga ànd ak moom su fekkoon dañ ne ku xamul nga dangaa réer nekk jaahil ñu mën a wax mais lu mu boni jàng nga as tuut xam nga lu bari lu yàlla wax ak lu yonent bi wax te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne unsur aqaaka zaliman aw mazluman dimbalal sa mbokk bu tooñee ak buñ ko tooñee kon yow Macky Sall da nga ko waroon a dimbale ne ko Macky yaa ngi tooñ ak lu la ci manti fekk nga ne ko nekkoo ci dëgg ay xale waruñoo génn di manifester ñu leen di rey dossier fen bii di dossier Adji Sarr warul taal Sénégal ñu ne Sénégal li ko taal ñu ne dossier mœurs moo taal Sénégal te loolu ay fen la Mamour Diallo moom moo dem gis Adji Sarr teg ak moom dil ne ko jiiñal Ousmane Sonko viol loolu moo taal dëkk bi ay nit ñàkk ci seen ay liggéey ay nit seen station ñu lakk ko ñi ñu taal seen kër
parce que yàlla daf ne wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum xaassa moytu leen fitna boo xam ne bu ñëwee dina dem ba laal koo xam ne sax yoonam nekku si kon defe naa ne moom mi nga xam ne moom lañ dénk Sénégal moom moo waroon a sàmm Sénégal ba lépp lu war a taal Sénégal moo waroon a taxaw ne lii du fi am waaye moom moo nekkoon chef de gang bi nekkoon chefu mafia bi Mamour Diallo ma instrumentalisé woon Adji Sarr ngir mu jiiñ Ousmane Sonko viol ci ay fen Mamour Diallo boobu oo na ko moom neexal ko jox ko direction wu ONAS photo ak moom di kokkali Sénégal yi te boobu Sénégal mu ngi tàkk te dossier boobu taal Sénégal lépp loo xam ne day setal Ousmane Sonko juge yi amoon nañ ko waa gendarmerie amoon nañ ko loolu moo tax sax capitaine Touré mi nanguutoon a bokk ci seen mafia bi fexe nañ ba bundu xataal ko ba dàq ko gendarmerie illégalement ray ci Didier Badji ray ci xaritam Fulbert Sambou rayaale ci François Mancabou ak ay yeneen nit yoo xam ne seen yoon nekku ci te lépp loo xamante ni day setal nit kuñ jiiñ viol setal na Ousmane Sonko en commençant par Ndeye Khady Ndiaye ñëw ci jëkkëram di Ibrahima Coulibaly Mama Ba mi nga xam ne yaayam ak yaay Adji Sarr ay xarit lañu woon ñu doon ànd bu faral doon am Adji Sarr lay faral ñoom Ndeye Khady Ndiaye ak Ibrahima Coulibaly ñoom ñëpp bu faral doon am Adji Sarr lañuy faral parce que ñoom ñoo ko yore woon seen kër di ko liggéeyloo Alfousseynou Gueye mi nga xam ne moo nekkoon gynécologue bi nee na Adji Sarr dafay fen kenn violé ko capitaine Touré bi muy enquête xam na ne kii dafay fen waxul dëgg MC Niass indi ay audio yu leer naa ñi mook Adji Sarr te audio yi publier nañ ko ba ñëpp jot ci Macky Sall au lieu que mu fay coow li mu nekk di xam te lu mu ci jublu woon mooy xañ sénégalais yi ki nga xam ne moom lañ bëgg di Ousmane Sonko kon déjà moom tooñ na sénégalais yi ba pare tooñ yàlla parce que moom moo nekkoon ci gannaaw di xamb taal bi pour lan pour éliminer Ousmane Sonko bi nga xam ne jotewul ak moom dara te defe naa ne moom bu nekkoon gor yow tamit Modou Fall boo nekkoon gor li ngay wax Macky Sall ne ko la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid parce que yàlla teral na ko muy commencé ci directeur général ba ci président assemblée ñëw ci président de la république en passant par des postes ministériels ñëw ñu fal ko président démocratiquement te sénégalais yi ñoom ñoo ko fal seen majorité bi léegi nag sénégalais yi gis keneen ne dañ koy fal Macky Sall taxaw ne kenn du fi fale kooku loolu tooñ la soo nekkoon oustaz bu baax wala nga nekk nit ku baax loolu nga koy wax waaye malheureusement pour yow man considère ma la comme oustaz man je te considère comme un voyou un bandit un saay-saay comme Macky Sall parce que qui se ressemble s'assemble Macky Sall seytaane daf ko laxasu mu doon dundee deretu seytaane lu mu def lu bon la lu mu def lu ñaaw la lu mu xalaat lu bon la lu ñaaw la nga ñëw ànd ak moom muy jël l'argent du contribuable sénégalais di la ko geree yow di la ko neexalee pour wan sénégalais yi ne yow moom nga àndal te jamono jooju am na sénégalais yu bari yoo xam ne bu ñu feebaree duñu faju parce que amuñ 2000 francs yu ñu jëndee ticket boobu am na ay jigéen yoo xam ne ñu ngi accoucher di perdre la vie en donnant la vie ci àll bi parce que boobu amuñ plateau médical bu baax digne de son nom jamono jooju am na ay xale yoo xam ne ci ay abri provisoire lañ nekk jamono jooju am na ñoo xam ne bu ñu añee duñu reer bu ñu reeree duñu ndékki nekk ci précarité bu métti ak extrême pauvreté léegi nag li mu waroon a def ci sénégalais yi kenn ku nekk li nga war a jot nga jot ci lu ñëpp bokk ñëpp jot ci sa classe gi la tànnoon di leen ko neexalee pour ngeen toog di ko tagg ci télé yi jàpp ne loolu mooy tax sénégalais yi gëm ne moom nit ku baax la te au fond nit ku bon la xam nga jàpp na ne moom bu oustaz toogee ne Macky Sall ku baax la mu ngi liggéey te wóor na ko ne oustaz bi waxu ko naturellement waaye Macky daf kaa ger neexal ko ngir mu tagal ko ay maamam waxal ko loo xamante ni dara du ci dëgg su ko defee mu jàpp ne sénégalais yi dañ naan ah kon kii ku baax la fekk oustaz ba moo gën a yées ñëpp moo gën a bon ñëpp nit mën ngaa jàng alxuraan jàng xam-xam jàng xadis yonent bi yëpp fekk kenn gënu laa yées fekk ki nga xam ne alif fanaanul ci boppam bi sax moo la gën
li gëna am solo rek moy ragal yalla. Kon yalla nañu yalla def ay nit yo xam dañuy ragal yalla. Modou Fall fu may jéxalé ak yow moy Macky Sall yow ya japp ne baxna waye Macky Sall baxul santul yalla. Bu nekkon nit ku bax la ku don sénégalais yi ba légui dinañ ko wax nako togal defal 3e mandat. Même constitution bi sax su fekkee dafa tere 3e mandat hôtel référendum ñu dem ñu yokkal la sa ay mandat waaye sénégalais ñoo dem ba denc ci moom ne ko bëggatuñ laa gis lépp lu takku ci yow sax bëgguñ ko. léegi ñi fi nekk nii nag ñoom la sénégalais yi bëgg ñoom lañ tànn te boo jàppee ne comme lañ daan def ak Macky Sall ñu lay recevoir di jël xaalisu sénégalais yi di la ko jox ne loolu day am da ngay nax sa bopp. xam naa loolu moo tax nag nga toog naan dootuñu amati président bu gën Macky Sall waaye loolu moom bu ko sax xalaat ci ñi yow yaay kan yow ba ñuy jël xaalisu sénégalais di la ko jox. soo bëggee xaalis da ngay dem nga liggéey yi am na ñu la ëpp xam-xam fuuf Sénégal dàq laa jàng duñ sa morom ay sa moromu baay yu la dàq jàng bi ñuy jàng sa baay sax juddoogul ñoo la ëpp xam-xam mën nañ laa boot di la jàngal te ñu ngi liggéey. kon bul fontoo nit ñi Modou Fall damal nga liggéey yi gis nga li amoon ci temps yu Macky Sall loolu jeex na Sénégal médiocrité jeex na liggéey rek ku liggéeyul doo am. asalaamaaleykum wa rahmatullah.